xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD nañu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fës nag njiitu réew ma woon Macky Sall daal dina yëkkati ay kaddu ñeel waxi premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw ba mu waxee na nag li nga xam ne nag moom moo di dina économie bu Sénégal nag dañu ko daal di falsifié loole nag waral nag ki nga xam ne moom moo di Macky Sall daal di génn weddi mbir mu ni mel ba mu set wicc waaye itam la mu co toftal nag du leen lu dul moom nag nangu na ni bor boobee nga xam ne nag ñu ngi koy daal di tudd moom moo ko daal di lépp waaye itam nee na daal réew kenn mënu koo développé te léboo li nga xam ne nag moom moo di xaalis kon nag yooyu la kàddu la ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall daal di yëkkati ni ki démb waaye itam toftalaat ci ne dafay daal di ñëw ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal la ko waral nag du leen lu dul dafa bëgg a ñëw may doole opposition bi nga xam ne nag ñoo fi daal di nekk di opposition li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi fi nekk di gouvernement bu Ousmane Sonko ngir ñu bañ a am li nga xam ne nag moom moo di doole foofee ca assemblée nationale ndax bu ko amee nag lii di réewum Sénégal dana daal di nërmeelu yooyu la kàddu nag mooy kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di président ba woon di Macky Sall kon nag mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne moom moo di Macky Sall dana daal di ñëw fi nga xam ne nag moom moo di ci réewum Sénégal ngir battre li nga xam ne nag moom moo di campagne pour dem foofu ca pencum ndawi réew ma